sëñ Tuubaa dafa egg ci ne lépp luy njàmbat jaay naa ko jënde kook sant. est-ce que te loolu bi mu koy wax ci natt bu tiis la ko fekk muy bi mu nekkee Mayumba te dañ ci taatu garab gi def fi juróomi at yàgg fa di xalam ci xel mi rek yàgg naa fi yàlla sotti ko melentaan yu fees dell ci kawam. nga Abdullah ibn Salim al-Hanbali nee na nam luun ka misal riqaabil juufi fi adam ni coo ji gën a toll ni la melentaan yi toll mais bi ma tàmbalee tuub mu gën a bari ma ne naa sant yàlla mi leen bind ba noppi nattoo ma leen ba ma nee jaay naa lu di njàmbat jënd ko cant la melentaan yi wàcc ba jeex tàkk. moo tax du jàmbat dara xam nga ki egg ci naan fa in axtaytanii fa shukr wa in manaxta fa ridaa wa sabr boo ma joxee ma ne la jërëjëf boo ma joxutut ma muñ. est-ce que moo tax foo ko fekk day sant rek. waaw sëñ Tuuba day sant. asbir sabran jamila moo tax même gis nga ne bi muy wooteeg màggali bisub sant la santaan. waaw ndax di tere njàmbat cant da ca bokk ak dogu it. bokk ci li koy jëmee. macha allah mu ne bokk na ci teggin nga bañ a xool ci sa menn mbokk ne moo la war a jox yitte maanaam oustaz Paan kat moo war a jóg ma toog wala moo war a màggal nee na déedéet kenn ku ne xoolal àq yàlla ci moom. kenn ku ne xoolal àq yàlla ci moom. waaw xam nga nag da ngay bëgg koo xam ne ku ko teg fenn te du teg kenn fenn. Sëñ Tuubaa nee na déedéet xool Seydina Omar ibnul Xattaab ñaareelu xalifa bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dugg ci jàkka ji ci Madina fekk fi benn waay ci guddi gi mu lëndëm. Seydina Omar joggi ko. waa ji ne ko anta ximaar Seydina Omar ne ko la bal ana Omar. da koo joggi mu ne ko waa ji ne ko yow xanaa mbaam nga mu ne ko déet man a Omar. ki mu àndal na ko yaa amirul muminin déggal kii naan la mbaam nga mu ne ko déet dane ma ndax mbaam nga. dama laaj de ndax mbaam nga ah anta ximaar. dëggalul dafa laaj waaw ma ne ko déet man a Omar. leeral. xoola gii kilifa ni mu toll. ak ni mu modeste. wallaahi. kon moom gisul ne àq yi dañ ko maay Omar dañ ma daa war a xam ki ma doon maa jiite jullit ñi. fëgg dënn bi sëñ Tuubaa ne déedéet kenn ku ne xoolal ci moom àq yàlla jàg la war ca moom waaye bul xool ci moom. ne yow moo la war a jox àq ji wala moo la def nangam. est-ce que mu ne kon noo bëgg nit ñi nekkee kook yow nag nekkee kook ñoom. wakun maa naasi jamii'a dahraka kamaa tuhibbu an yakuunu ma'aka noo bëgg nit ñi nekkee kook yow rek nekkee kook ñoom. nekkee kook ñoom. bëgg ku la fonk te doo fonk kenn. du sotti bëgg ku la tagg te doo jox kenn. du sotti bëgg ku lay seet te doo dem ci kenn. du sotti. loolu yëpp xam nga yées ci àdduna mooy bëgg ku la teg ca kaw te doo jariñ mais moo am ci réew mi. léegi nag mooy bu ñaar àndee kii man lii kii mënul lii kii def lii kii deful lii yow doo faale kenn ba noppi bëgg ku la tagg wala ku la yëkkati wala ku la def nangam. déedéet Sëñ Tuubaa loo bëgg nit ñi nekkee ko yow. na nga ko nekkee ak ñoom. kon dafa bokk ci teggin yooyu. mooy nga xam ni ngay jëflante ak nit ñi. Sëriñ Tuubaa ne boo nekkee ci jataay buy bari ay reetaan bu bari mbóorantu ak di yuqamti kook nekk ci leneen. mag ñi nit daana toog ci jataay gis nga Cheikh Abdou Aziz Baara doomi sëñ Baara la Cheikh Abdou Aziz. toog na ci Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma te kii sëñ Mourou Moussa ko jur kii sëñ Cheikh Gaynde kii sëñ Baara ko jur. kon ñoo bokk baay. ba noppi muy sëriñam mu toog fi moom jiit dugg ci mbubam di ko fet nu ngu wute yëngu nu ngu taraf Cheikh Abdou Aziz ak ni amee barke ak ni mu amee mbooloo ni mu bëree xam-xam. macha allah. bi mu génnee la door a yëlëb jiit ji mu wàcc. allahu akbar. mu ngir war ma gi mu warmaal Serigne Cheikh toog ci kanam tey jii xoolal. sëñ bi dafa tere reetaan ci jataay tere ay mbóorantu léegi demal kër sëñ ba may ma cinéma ak may ma téléphone ak may ma néeg jël ma fiig na leer coow li ba mujj jataayu kilifa yu ne toog leen dégloo ngay dégg sëñ bi da ko tere ndax ju xat maanaam code de la route la bu ñu war a jàngal ñëpp sëñ bi daa jàngalee teggin ñun ñoo seetlu ñu neex ñu ci jaar waaye loo jàpp mooy naxaju lii muy wax jëpp ay teggin lu ci nekk sëñ bi da ko bind bindee ko ndax ju xadaawul xaaj nga xam ne magi murid yi ñooy ñëwoon sàkk ci moom bind tegtal leen bind boo xam ne dañ koy jëriñoo sëñ bi mboolem ni ngay doxee boo jógee bala ngaa dem na nga am programme sëñ Tuubaa nee na bul taxaw ci mbedd mi sangoo rek di xaar ko la romb sa waay kay gunge ma bitigu Moodu nga ne nañ dem déedéet bala ngaa ragoo xamal fi nga jëm dañuy génn seen kër xamuñu fu ñu jëm sax da ngay am programme xam nga da nga dégg ko jékki-jékki naa man ku ma war a woo ku ma war a woo sëñ bi di tere wala fan laa war a dem waaw wala fan laa war a dem wala su ay tey fan la waaw tey fan la dafa bëgg ko am programme loolu lépp sëñ bi la ko digal la ne boo toogee ci biiru nit téere bi boo toogee ci biiru nit bul jékki-jékki rek na bëxal nit bul ñëwit di jéggal nit ñi loolu lépp sëñ Tuubaa da ko tere bul toog di wéeru wéer rek lu nekk nga di ko yóor lu nekk di ko xool bul nekk di bari ay reetaan ci ay jataay te xoola jataay yi ni ñu mel ni muy ruubee ak ni ñu koy doxe kon loolu sëñ Tuubaa bind na ko jàngale na ko bokk na ci lim la jàngale it nee na la est-ce que boo dajee teggin nuyoonteeg nit na ngeen saafante xam nga bokkut ak colaas rek sëñ bi da ko tere nuyoonte saafante waaw
def ni dóor loxo bi rek xam dem. nga xoolal asalaamaaleykum yàlla na jàmm nekk ci yéen baatu jaaf lu muy tekki du wow nga ñëw ni nit ku wow nga mu ne la wow nga au lieu que nga ne ko asalaamaaleykum nga ne ko jaaf mu ne la jaaf wow nga dëgg la jaaf waay jaaf. waaw léegi nag mu digal la nuyonte sëñ bi dafa wax na ngeen nuyonte safante loolu sëñ Tuubaa da ko digle tere la ne ci biiru nit di bel-beli ubbeeku sëñ bi civilisation bi mu jàngale ëpp na te léegi-léegi seetaan ci caméra yi koo xam ne ko génnee ci jataay day bel-beli ba bénn te sëñ bi dana nga teg sa loxo sa gémmiñ booy bel-beli allahu akbar. booy lekk mais lii ni ngay lekk lii dañ ko war a jàngal. ndax jullit sëñ Tuubaa da ko bind ab téere bu mu ko jàngalee lii dañ ko war a jàngal xam buggul nga jekki-jekki rek ubbi sa gémmiñ def nu la neex sëñ Tuubaa da koy tere te nee naa li tax ma ne la ab téere la moo wax ne wa hada wa inni yawma du ijaba baadul muridina dabil inaba qad talabu natman xawa taadduba li yataaddabu wa daaka wajaba est-ce que mag ñi ñoo ñëwoon sàkku ci moom mu bindal leen ay teggin mu bindal leen téere bii di ay teggin te Sëriñ Tuubaa ne teggin ci laa bëttee radiyallahu ci laa bëttee. Sëriñ Tuubaa dane ba ma sóoboo yoonu yàlla xatut dëngut jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. allahu akbar ba ma sóoboo yoonu yàlla xatut dëngut ñaar laa jot kii ne ma Ahmadou kaay ñu jox la ci la yàlla jox est-ce que sëñ bi ne ko tee ngeen maa bàyyi yàlla mi leen jox radiyallahu taala mais ma ne bërët kenn ki ne ma fa nga jëm kenn jëmu fa ma ne leen nig leen ma ñëw est-ce que fa nga jëm kenn jëmu fa. ma ne leen nig leen ma ñëw allahu akbar. sëñ Tuubaa dina ma xuus di xuus ba yem cetti kuréel bi njëkk ba ne ma Ahmadou Bamba fii kenn mësu fi xand ñun yàlla dañoo jox man-man jox ñu xam-xam jox ñu ndigalul bi leen kenn romb yàlla sëñ Tuubaa ne sama borom jox ma man-man jox ma xam-xam jox ma sañ-sañ jox ma ndigalul Ahmadou bu la kenn tee jàll est-ce que ma ne tegg sama yat muy sama xam-xam sama man-man di jëflante ak ñoom ci teggin di jëflante ak ñu teggin ba ne ma ay la yoon mën ngaa wëy ne ma jéggi kuréel bu njëkk bu wuti kuréelub ñaareel ba ma ñëwee kuréelub ñaareel ba ne ma Ahmadou fii kenn mosu fee jaar kuréel bi nga jëkk romb suñ kàttan ngay ñaarteel seen bopp yàlla dañoo jox man-man jox ñu xam-xam jox ñu sañ-sañ jox ñu ndigalul kenn du fi jàll sëñ Tuubaa ne sama borom jox ma man-man jox ma xam-xam jox ma sañ-sañ jox ma ndigalul Ahmadou bu la kenn tee jàll ma tegati sama yet dellooti ciy teggin est-ce que di ciy jëflante ak ñoom di ciy jëflante ba ne mën ngaa wëy sëñ bi nee na ma jéggeeti del ci kuréel ñetteel ba ñu ne ma fii kenn mosu fee xand kàttan goo romb suñ kàttan gee ko ñetteel ñun ñii la yàlla jox man-man jox ñu xam-xam jox ñu sañ-sañ sëñ bi nee ma am yanu am muy man-man xam-xam sañ-sañ ba noppi jot saa borom bu la kenn teejal tegat sama yet di jëflante ak ñoom ciy teggin ba ne mën ngaa wëy ne ma jéggi kuréel ba di dox ba sama kàttan jeex sama man-man jeex géej gu réy dox fi sama kanam ma ne su koo xuus ma ne su koo feey te ka ma soxlaa nga ca ginnaaw géej gi di Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. sëñ bi neen foofee laa taxaw di ko jóor di ko jóor ba ne ko antal karimu anal xadimu dëxëral udimu fii ka sanaa yi Rasulullah ne cëpp raasu wurus na ma jéggi ñëw ma dimbale la Rasulullah ne cëpp raasu wurus na ma Ahmadu Bamba jéggil ñëw ma dimbale la ne ma jéggi raas ba ñëw mu ne ma fii la ñuy takkee ndombay tànk yi monsieur su koo xam Ahmadu gan ndomba nga bëgg radiyallahu ma ne ko bi may ñëw ndombay tànk taxut mu ne ma loo bëgg ma ne ko tool bi lislaam may jawrinam ku ko ñaañ mu ne may naa la ko man la too xat yedi si ne na waxaadali mafruda wal masuuda kon teggi na ko may mu dem ba yegg fa ci gën a yi gën a kawe ci maqaama yi gën a kawe teggi na fa yóbbu Sëriñ Tuubaa masha Allah. kenn ci naari gànnaar yi dane radiyallahu ñett yéem na ma ci xaadim rasul xam-xam bi fi gaa yi gage fa la jàlle bi ci topp mooy teggi ni dox digganteem ak boroomam xoola buy ñaan yàlla boroomam yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana wallaahi yaa rabbana yaa hibbana nga xam ne lu ci nekk yow sama soppe sama xarit xoola li muy defee ubudiyya bi Sëñ Tuubaa di dund ci tegginam seetlul xasida nii léegi muy sindiidi xoola ku dem ki mu dem ci digganteem ak boroomam di ñaan boroomam fala takilni ila nafsi fa ahlika kun mujibani haysuma ad'uka ya Allah masha Allah. wajal lisaani waxal bi daakilayka maa indal mamaati mahal imaani yàlla xaadimu rasul. koo xam ne kon buy def jëm ci boroomam teggi ni muy ñaane jëm ci boroomam moo tax ni muy mën a ñaane yàlla xoola xasida gi nu mu tudd yallaahu bil Mustafa as-sayyidi yallaahu wa bi xalilika Ibrahima yallaahu wa bi kalimika Moussa salihin hadarin wa bi Shuaybin wa Ismaila yallaahu wa bi Sulaymana Nuhin Yunus alayhi salam Zakariya Yahya Huda yàlla Haruna Yusufa Ilyasin wa Adama Daawuda Zulkifli Isa Luuta yallaahu wa Yusufin wa bi Ishaqin wa gayrihim min anbiyaai rusulaka yallaahu doona wa bi malaayika turran man 25 prophètes yi. mu tudd leen ci daal na wa bil malaayika turran suma safatihim Jibrila suma Mikaayil yallaahu wa saahibi nafr Israfil xaabidi arwaahil xalaa'iq asra yallaahu bi malikin sil masaya shafiina abi hanifatin ahmad al mahmud yallaahu bil lawhi
wal qalamil mahfuus suma bi xar si kalansi wa bil kursi yàlla mu mel ni ngeen ko waxee léegi xam nga tomb yi moom sëriñ bi lépp daf ko bind ba noppi it loolu ñu doon waxtaane boo xamee li di ak murid rek da ngay daal di xam ne ab murid war a mel mooy jëfe ndigal bàyyi tere bëgg sab sëriñ di jëfe lam la digal bàyyi lam tere bañ a gaaral mooy te ndiku yu yàq ak murid yëpp nga mooy te ndiku te mooy baati intrade yëpp la ci mel mooy nu ngoo jaamu yàlla nu ngoo liggéey làmboo ay teggin joxe sa bopp joxe sa lépp loolu mooy war ma ji mujj ci lay talub teggini diggante taalibeeku sëriñam it mooy nga jox ko sa bopp te di ko liggéeyal di faj aajoom nga xam ne wa gaayatu tawxiir waqir shaykaka wa jaxalhu sayyidan wa loo xayrika waqdil xawaaija lahu ma ashta bil basli wal xidma in istataata boo gisee nuy liggéey di jox sëñ bi noonu ak di bu wootee ñu liggéeyal ko sëñ bi nu ko digal daa bokk ci charte murid gi kon warul ci murid daa war ci moom sëriñ bi pourquoi sëriñ bi maam noonu mooy juróom benn yi yàq sëñ ak murid sëñ bi daa waroona sëñ bi warutoona lu tax sëñ bi lépp ak sëñ bee murid laa waaye sëñ beeg cippatu yooyu intrade la tudd yooyu day yàq ak murid mooy sëñ bi daal di waaw moo tax sëñ bi moom dane wakkun la da say ka mayitin xatu dian bay na yedeen xaasi lii tantafi nee na murid dëgg mooy ki day mel ni ab néew buñ teg ci kanam ki koy ragg fu ne la lay wëlbati moo doo yëngu moo tax ma waxoon ci njëlbeen gi ne te ci lay daaneele ak murid du ni ma ko yëgee du ni ma ko sentiré du ni ma koy dundee ay texte la ay jëf la sëñ Tuubaa bind ko defar aw nit ñooñu doon ay murid ni ko sëñ bi digle waaw lu ne la ñuy sensé li alxuraan amul sensé leneen amul sensé yoonu murid amul sensé toppante kilifa genn kilifa lay am li muy digle la ñuy def li muy tere la ñuy bay saa yoo sikkee rek bokkatoo bëgg gi sëñ bi it du ni ko sëñ Pape Anna waxe woon léegi bëgg sëriñ bi du rek bëgg naa ko ci làmmiñ wala nangam waaye sëñ Abdourahmane Mbàkke Cheikh Abdoul Khoudous borom xam-xam bu rëy bi yàlla yàlla doole ay leeram dane woon xusnal ixtifaali athaaril xadimi dalala in kunna muhibbina liy bëgg sëñ bi mooy topp ay jeexintalam mag ñi mosuñoo wax sëñ bi ma sàmm mosuñoo wax sëñ bi déet Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina sëñ Tuubaa daana wax ne li ko tax a raw mooy déet ma sa génn ci làmmiñam tàbbi sama nopp maam Thierno borom Daaru daana wax ne lu sëñ Tuubaa bëgg dana am lu ma sant danaa ko def Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ bi ko sëñ Tuubaa ne damaa bëgg ku ma demal barsàq la ko wax Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ boo jekkee mu ne ko jekk naa sa ndigal rek laa doon xaar bis boo xam ne bëgg nga ko la nga bëgg ma def ko rek mag ñi mosuñoo wax sëñ Tuubaa déet te waaw te bari xam-xam mag ñi bu dee xam-xam ngay jaay mënoo jot sëñ Mbàkke Buso mënoo jot Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari mi nga xam ne baxar bu ne waaye na ko sëñ Tuubaa nu ne kañee na ko sëñ Tuubaa radiyallahu anhu mag ñooñu bi mu leen defaree melokaan wala meloon moo di murid mooy lan Cheikh Ibrahima Diop nee na murid ya sëñ Tuubaa defaroon al islaamu diinuhum wa shukru daydanuhum wa sabru aadatuhum wa kulum sajjaatu est-ce que loolu mooy melokaanu murid ak murid du bats du déguisement du mouvement du association duy kuréel pas-pas la mooy jëriñ nit allahu akbar dalay doy nga nekk ca doyu la nga bàyyi ku ko mën a yàq amul ku ko mën a sobote amul ku tax raay bi ñu di ko wàcc amul ab raay du fekk saxaar ku saxaar wàccee ab raay mooy ñëwaat yéeg dëgg la de waaye kenn du jël raay bi di ko buddi di fekk saxaar ab sëriñ seetu la boo jàkkaarloo moom di gis ayib seetal sa bopp bu dëgg ak teggin dajee na xoolal dëggay dem wala tegginay dem mbir mi ku ko mën a yàq amu fi ak taalibe bi dooy caaxaan yaa ñëw na jox naa la sama bopp àddina ak àlaxira loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi sëriñ bi mu mënutoon du jël engagement kenn lim diggee da koo man da koo xam kullu muridin bi yelus yazat wa innahu min al adab ba'd ku aju ci man ku ne jox ma sa bopp tamit dëgg da nga texe àdduna texe àlaxira sëñ Tuubaa bu fekkee mënul lu dara kon war nga koo xool ci ña fa jiitu woon lu ñu mel ak taalibe gu bees ak lu ñuy moderne gis nga modernisation gis nga gaynde bi ñu ko tàmbalee ci parc an bi la ko nit ñi ngemee xool ku ma sa gis sawam gaynde teg daw nga ak murid nag bi ñu ko civilisé léegi complexel ko nga xam ne da nga koy këlki nag mais d'abord ici ça va comme que sa groupe du ak taalibe kenn ëpp toon maam Cheikh Anta Gaawaan alal dëgg la kenn ëpp ko woon daraja da daan raam Cheikh Issa Diène nee na lu ma war a defal sëñ Tuubaa defal naa ko te bu del si waatoon jamono dinaa ko lëggeel ba sama yàpp yaram mi tàggale ko te moo tabax jumaay njëriñ Cheikh Issa Diène mais moom kon xam nga li ñu war a bàyyi xel mooy yoon wi du coow rek sëñ Tuubaa nag nee na woon am na ñooñ dinaa leen yëlbu am na ñooñ dinaa leen sëlbu am na ñooñ dinaa leen yóbbu fa ma jëm ma boole leen rëbb bari ne ku ne banaa sëñ bee la ba sëñ bi daa am kuy ñukk naan ku ne ma fi ñukk ma ne la ñël sëñ bi ne ko maa fi ñukke ku ma ni ñukk ma ne la ñël ku ma fi ba ma bale sëñ bi ne ko maa fi bàyyee Allahu akbar murid pire tànneef la dëgg la ixtaara
maxtaarahu lmuxtaaru neamalahu faxtaarahu wa huwa muxtaarun wa muxtaaru. laa ilaaha illa ku fekk tànneef nga tànn fa tànneef day xam boppam. waaye lu la neex def lu la neex wax waxee nga ne man murit laa loolu kenn du ko def. est-ce que beneen bi topp ñu Abdullahi wa Xaadimi Rasul nag alxibaadatu wal xidma la boole.